ku ne dégg na produit bii di kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi nag mooy dëgëral kër gi di neexal kër gi fexe kër gi am jàmm soxna si bëgg boroom kër gi bëri doole lool kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn gis ngeen bu ne waaye bii nii kenn mësu ko gis ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis produit bi 30 000 francs lay jar ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi boo ko bëggee am dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47 78 703 47 47 dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool soxna si yëg boppam bu baax a baax boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax jàmm ne ñooy ñam leen kër gi mais nag 30 000 lay jar de yombut de waaye nag est-ce que jaru ko lii la waa kër gi wax waa kër gee ma yónni woon ci yéen kër gi Hong Kong la bàyyee ko. ayca jërë ngeen jëf ami fidèle internet Sénégal ba 221 ñu ngi leen di nuyu mais aussi ñu ngi leen di siyaar tey nag nee naa leen comme ni ñu koy defee rek bu actualité amee rek ñu jóg sol suñu dàll fépp foo xamante ni mbir yi war na faa leere rek ñu ñëw dëkk fa suñu micro tey nag ñu ngi fii Pikine fekk si koo xamante ni macha allah kenn dootu ko présenté si Pikine mais aussi kenn dootu ko présenté ci Sénégal muy Ngoumba doon frère ki nga xam mooy Mbaye Sy Ndiaye macha allah doon jaamu ki nga xamante ni mooy Wally Ballago Seck macha allah ku ne xam na ne suñu papa Thione Seck ak suñu yaay Khady Seck bokk ndey ak baay macha allah kon bu ñu ñëwee Ngoumba rek dañuy wax Wally Seck wax Mbaye Sy Ndiaye wax Fallou Benjamin Ngoumba ñu ngi lay nuyu di la ziar di la bàyyi nga nuyu mbokk internet yi day seetaan. waaw bien waa Sénégal Buzz maa ngi lay nuyu ñëpp seen tur ak seen sant di leen jox seen wàccuwaay xam nga di ñaan suñu réew mi gën a am jàmm rek. macha allah Ngoumba nuyoo bi am na solo mais sans plus tarder dañuy dugg ci sujet bi directement. ku ne xam na ne diggante démb ak tey coow li bari na trop si vidéo bu ñu gis Wally Ballago Seck daal koy def vidéo bi nag doon vidéo bu triste doon vidéo boo xam ne macha allah ku ko dégg bu nekk rek sa xol daal dinay tooy Ngoumba vidéo boobu gis nga ko ak lan nga jàpp ne moo waral mu def vidéo boobu. man moom gëj nañu gisante man ak moom quoi. mais démb daal bi may tëdd noonu laa gis vidéo bi. mais nag ci benn côté dama koy comprendre moom ci benn côté parce que li ma koy comprendre mooy nit la comme ñëpp xam nga yar famem ami doom am jabaram xam nga ami famem xam nga yaa ngi dégg toujours ñuy wax ci yow yenn waxee yooyu trop c'est trop c'est normal mu génn pour man quoi génn leeral wax dégg naa sax buy wax sax si biir wax sax naan xaw ma nan ma convoqué ma ñëw leeral sama affaire rek naa mag nangam xam nga man dama koy comprendre parce que yàgg nañ ko fay wax lu ne du tontu dëgg la yàgg waxal nañ ko fi lu ne du tontu ba mu du wax. moom vidéo bi moom wax na loolu sax. waaw mais waa même ñun sax xam nañ ko sénégalais yi ñëpp xam nañ ko mais nag c'est normal mu génn wax. parce que coow li bari na. xam nga moom waykat boobu moom tey fi mu nii tey mën naa ni. dee na bu yàgg parce que xam nga am na yoo xam ne nii nit attandu ko. dëgg la chaque minute ñuy wax ci moom chaque minute ñuy wax ci yow chaque minute ñuy wax ci yow. xam nga trop c'est trop. c'est vrai xam nga dëgg la. te vidéo bi nga ko gisee en tant que koo bokkal direct maanaam ak ni mu waxee bañ yëg-yëg nga am. yëg-yëgu yërëm ko dama ko yërëm li ko may dama ko yërëm. ndeysaan parce que li tax ma yërëm ko mooy moom xale la bu ndaw bu yàlla jàppale yàlla dimbali ko mu royante ba yegg si fii. xam nga def sacrifice am nag si sénégalais yi. ndeysaan def sacrifice ci jullit yi. xam nga yàgg jël alalam di ko jàppale ci doomu aadama yi. kon donc kooku man pour man mérite wul yenn waxee yooyu naa mag naa fan yee passe defoon naa ji waxoon naa ji xam nga mais gars yi ñoo war a ñoom di ko sóoraale daal te xam ni àddina moom amul solo xam nga mais nag si benn côté damay comprendre parce que nit bu jiitoo foog ñu ko pousser sa taatu réew yi dëgg la xam nga moom daa jiitu dëgg la comprendre nga dëgg la mais daal pour man daal am na yoo xam ne nii daal moom trop c'est trop daal parce que moom bu amee ay problème ñu ko jege ñëppay am problème c'est vrai dëgg la xam nga man dem ba tey nekkuma ndeysaan comprendre nga parce que xam naa ni sama deret la mais xam naa ne maay fan si numéro 1 ndeysaan voilà donc Ngoumba loolu am na solo mais aussi lan mooy taxawaayu jege ñaale ak mbokk yi nga xamante ni ñoo bokki Wally Seck ginnaaw bi nga xamante ni vidéo bi génn na Sénégalais yi ñenn ci Sénégalais yi wax ne dañ ko dóor mandat d'arrêt te ku ne xam ne ne mandat d'arrêt moom maanaam boo ko xasee amaale ak yoon rek maanaam doonatul affaire doonatul caaxaan daal. loolu la yaa ma ko wax man loolu yëwuma ko. waaw parce que Sénégalais yu bëri ma loolu moo jaaxal ñu bëri parce que mu Wally gisuñu ko fenn mu waxee ne. xam nga moom bi mu def vidéo néewul kenn ni dañ maa dóor mandat d'arrêt. voilà foofu laa bëgg a ñëw kenn ni dañ maa def lii wala dañ maa convoqué.
moom moo ni arrêté damay arrêté sax sama liggéey. pour bëgg justice sénégalais woo ma. ma leeral. loolu wax n'est-ce pas. voilà. mais nag waaw information yi nga xam moo génn te yu su bëree bëri moom yiy génnee ci moom ay jegeñaale bi ñoo koy génnee. ñu jékki information yi génn ci moom li ñuy dégg ci wàllu lu bëree bëri si ay jegeñaale si lay jóge mais tey dañ ko gis moom mu génn wax ñenn ci commentaire ñi analyser wax na dañ ko doon mandat d'arrêt ndax yow loolu maanaam dégg nga si ku ko jege koo xam boo ko déggee war nga koo mën a gëm wala. man de pour man moom waykat boobu nekkul ko ndaw fii ci réew mi. pour man de ay mandat d'arrêt moom buñ koy jox. xanaa moom dinañ la woo ni la convoqué na la bis nangam. ñëw nga ñëw. c'est vrai. boo ñëwee nga ñëw wuy si pour man. xam nga parce que moom même bu dee xale la fi mu nii c'est quelqu'un ci réew mi. dëgg la kilifa la ci réew mi. dëgg la xam nga. ah. dëgg la daa xuus ba yegg si fi mu yegg si. dëgg la man daal man comprendre ma quoi parce que man waa ji bu ay bu ma ko seetlu léegi daal ay événement bu bëree coow rek bu bëree ay tegle rek. ñu commencé ku ne di génn di wax ku ne di génn di wax ku ne di génn di wax. gars yi dañuy sóor quoi xam nga xam ni yaa ma gën a xam daal. mais lan nga jàpp ne moo waral loolu bu événement yi bëree coow li wala même ku ne xam na ne quoi comme bi dir moom game bi maam da koy téye si loxom léegi lan nga jàpp ne moo waral bu événement yi tegloo rek ma ne game bi ñu nekk nii showbiz bi daal ku ne xam na ne Wally ba mu faloo ba léegi macha allah kenn mënu ko fee jëlee lan nga jàpp ne moo waral xeex yeeg coow yeeg wax yu bëri si moom. waaw xeex bu métti rek Sénégalais moom mooy loolu Sénégalais bëgguñu ko jiitu da ngay yàlla da lay teral yàlla dimbali la parce que am na ñoo xam ne suñu borom ñoo bind jë seen jë ñu kii bu ñu màggee bu ñu juddoo di leen am lii di leen dégg lii di am naam ak nangam. dëgg la yaa ma dégg. xam nga. fan yee passé déggoo fi woon benn teewoon ci màggal teewoon ni ñuy wax ci diw. waaw naan ay day luy ay nag ak day def ay naam ak nangam. c'est vrai Sénégalais moo war a bàyyi loolu. nit ki bu amee teraangaam xamul fu mu lijjanti xaalisam comprendre nga. santalee ko wala nga gërëmee ko. boo xamul fu mu ko jëlee nga nubbi comprendre nga. loolu mooy temps bi. mais fii ku fi tekki wala ku fi suñu borom dimbali. ñu ni non naam ak nangam fu mu ko jëlee wala ñu jéem a xool nu ñu koy lijjantee. dëgg la xam nga te loolu dafa war a dakk. dëgg la voilà. mais xam nga en tant que frère Wally ndax bi nga gisee vidéo bi comme jëm nga ko jot wala jot ku ko jege ba gën a am ay information si mbir yi. gëj naa ko dégg parce que mi ngi ci business sax man maa ngi nekk sama business. waaw. mais jéemoo def ay mais daal bi problème bi amee moom bi ma déggee problème bi démb ci toog. waaw nee naa il est temps mu leeral parce que dafa sonn parce que bu amee problème ñun ñu dugg ay mbokkam dugg loolu moom suñu borom moo ko def. fii ku si am problème say mbokk yi dugg xam nga say mbokk yi am naqar. say mbokk yi am yëg-yëg. comprendre nga. dëgg la voilà. parce que affaire man moom mooy loolu démb laa ko yëg te bi ma ko yëgee dama ni dafa war a génn moom dem leerali boppam. parce que mu noppal ay famille noppal njabootam. pourtant moom loolu lay sàkk ñu woo ko mu leeral. waaw loolu mooy yoon. loolu mooy yoon mais xam nga Sénégal moom am na ñoo xam ne ni Sénégal dafa bari ñu baax mais Sénégal dafa bari ñu bon. fi mu ne nii am na ñoo xam ne parce que man damay lire ay commentaires yooyu quoi. mais damay gis gars yi dañuy wax ay waxi ñaaw. comprendre nga. te loolu lépp moom yàgg naa ko waxee mel noonu. c'est ça. ma ne ko fii àdduna la kenn ku ne booy dem àndal ak say mbokk. dëgg la gën a jàpp say mbokk. dëgg la. ndax fi mu ne nii tey bu problème amee. yow ñi ngay àndal say xarit yi nga àndal ñëpp di leen defar ak di leen defar naam ak naam ñu naan yaa fi nekk ak naam ak nangam baatu yaa fi ne. moom waratu koo sax dégg waratu koo sax safati. parce que suñu borom def na moom moo fi ne. dëgg la kenn newu fi. mais dañuy ñëw yaa fi ne naam ak nangam ndax lan pour seen poche. loolu dafa war a dàq. te moom moo ko war a dàqal moom. nekk nit xam ne moom xam ki mu doon. xam nga. dëgg la ndax fi mu ne nii tey bu amee problème ay mbokk muy dugg. ñun ñooy am naqar. xam nga. yàlla xam na ne bi ma jógee sama kër. c'est ça. bàjjanam di boo ko coon sekk nday bay. añut. c'est ça. affaire da ko jàpp ñu koy wooye fu ne. c'est ça. du nekk. comprendre nga. dëgg la mais moom moo ñu si war a jàppale moom. moom day mbindi gi. xam fi muy teg tànkam. gën a ñuuxu say mbokk. dëgg la parce que tey problème bu amee tey fi mu ne nii. say mbokk rek ngay gis. doo gis mbokk kenn. dëgg la. am loolu amul. voilà. loolu am na solo mais aussi dañoo gis ginnaaw bi affaire bi amee dañuy yeewu war rek xëy gis benn sortie boo xam ne kenn ci jege ñaaya Wally yi moo ko def muy Omaro
muy Omaro ñu gis benn sortie boo xam ne def na ko. moom rek dañu gis si ñu jege waali mu def sortie bi ñu xëyee sortie boobu maanaam naka nga ko jàngate ah. te wax nañ ay wax yu bëri waale dañ koo bëgg yónnee convocation ci aéroport bi yu bëree bëri dégg nañ ko si. moom sama frère la. mais moom li ma koy conseillé moom. am na yoo xam ne nii moom bu dee mooy porte problème. am na yoo xam ne war a ko di génne. yaa ma dégg. dafa am yoo xam ne nii bu fekkee porte problème waykat boobu am na yoo xam ne waroo koy génne publiquement. comprendre nga. parce que am na yoo xam ne boo ko defee da ngay sax tiital nit ñi comprendre nga. da ngay influencer loolu. yaa ma dégg. li may waxatee nga noonu moom fi mu ne ay waxam moom warta bari noonu parce que moom génn na fi wax fi lu ne. toogoon na fii nii diwul suñu soirée nga ñëwoon yàq kook naam ak naam dóor fa pompe à gaz ak naam ak nangam. xam nga te loolu amul. xam nga. tourné nga waat fii nii samay bakkan jox naa ko kéeg yeeg ni naam ak nangam comprendre nga. dëgg la te loolu it amul. yaa ma dégg. kon kooku man pour man am na yoo xam ne nii moom bu fekkee porte parole nga am na yoo xam ne war a koo génne moom. publiquement parce que loolu day tiital nit ñi. ba pare mooy loolu daal. mais est-ce que jàppoo tamit maanaam sorte boobu ci ndigal wàll la ko defee jàppoo loolu. déggoo ma de même bu fekkee dafa am laara wax. man du ma liggéeyuma kooku ngay wax. waaw man deret laa. deret ma yëngal. buñ ko waxee dara wala buñ ko xuutee wala buñ ko xosee damay am lu may naqari damay génn tontu. damay génn tontu parce que sama rakk la. sama deret la. comprendre nga. mais dafa am yoo xam ne ni maanaam laa wax nii tey. man su ma déggee moom benn affaire. ñu wax ko wala naa mag nangam du ma toog si télé bi fii di ko wax. du ma ko def. moom nag moom bu dee moom porte parole am yoo xam ne moom war a ko wax. na noppi tëj gémminam. comprendre nga. dëgg la voilà. man pour man waykat boobu noonu bu dee am na lu muy kii ci réew mi. am na ku mu doon ci réew mi. pour man bu nee cëpp ñëw. mais nag nit ñi mën na la convoqué ni la demal da la convoqué naa nga yow nga dem wuyu ji. mais toog na ay mandat d'arrêt ay léeg-léeg. xam nga loolu dafa ñaaw. dafa ñaaw ci dégg. mais am na maanaam loo gisul nekk dina am ñu gëm am ñu weddi ba léegi am na ay ñuy commentaire jàpp ne Wally Seck maanaam day soo bis daal am na ñoo xam gëmuñu affaire yi jëluñu ko au sérieux. mën naa nekk. mën naa nekk waaye daa am kaa daal lu mu ci mën a am daal moom waykat boobu man li ma koy dénk mooy. muy gën a di def discret. xam nga parce que suñu borom def na ko li mu koy def ba pare. ñoom ca kaw ba pare. xam nga. daanaan la liggéey na ko góorgóorlu na moom ba yegg si fa mu yegg si. man li ma koy dénk en tant que frère. na ko def ak di def discret di nëbbatu. mais yow jàpp nga yow sa xel jox na la. waxam ji mu wax ni sa xel jox na la kuy sóobi dina ko wax ay da wax ba tudd na jiñ nañ ma maa sacrifié sama yaay jiñ ma maa sacrifié sama papa est-ce que jàppoo ju ñaaw la dégg may la Sénégal lañ ne dañ ko si biir wax léegi nee naa la Sénégal am nañu baax mais am nañu bon xam nga man loolu déggoon naa ko fi mu naqari ma am na ñoo xam ne dara ba li ma doon dégg ñu naan ay waa ji dafa sacrifié yaayam ak papaam ndax dis ko ko yow kuy jël ay or di ko maye jël ay or di ko jënd ay nit comprendre nga dis ko door boobu benn affaire boo xam ne ni affaire bu ndaw la nii yow or yi ngay jënd wala or yi ngay maye moo gën a seer loolu dëgg la comprendre nga léegi nag nga sacrifié sa yaay si pap loolu amul fenn dëgg la moom daa bëgg yaayam bëgg papam bëgg ay mbokkam loolu laa xam ne vraiment mais tey jii boo amoon looy wax ci entourage am encadrement am tey jii boo amoon ay conseils yoo leen di jox pour ñu gën a veiller ci lépp loo xamante ni jëm na ci information Wally Seck lan lay doon li ma koy joxee mooy li ma wax léegi man li ma koy dénk moom instant yi nii laa wax lépp lu muy def lay nëbbatu na gën a nëbbatu mais est-ce que ànd ak ay nit dem ay Dubaï wala dem Dubaï yaa ngi dem da nga def clip ngay def mais da ngay dem def te café sax ñu génn la ne fang waykat baa ngi nii léegi naa mag naa amul sens xam nga parce que tey fi mu ne tey problème amee say mbokk yu jug comprendre nga su ne nii say xarit yi nga naan say xarit la te naam ak naam doo si gis kenn gën di wax wala kenn si def nii non day taxaw nii naam ak naangam kenn laa si gis muy wax muy Pascal mais nag maanaam lépp information yi génn ci moom yëpp est-ce que nekkul ci responsabilité moom en tant que personne lay génnee maanaam information yi nga xam mooy génne ci moom comme bu ndekkee ñu génne ko bu defee li ñu wane ko est-ce que nekkul ci ay responsabilité moom Wally lay génne déedéet même bu amee déggoo ma ne la même bu fekkee moom day fësal léegi ay mbiram lay nëbbatu di def secret dafa am solo
xam nga mais boo jëndee oto ñu wane la boo jëndee caleçon ñu wane la boo jëndee café ñu wane la amul sens foofu laa waxee quoi. ku ne dégg na produit bii di kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi nag mooy dëgëral kër gi di neexal kër gi fexe kër gi am jàmm soxna si bëgg boroom kër gi bëri doole lool ah kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn gis ngeen bu ne waaye bii nii kenn mësu ko gis ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis produit bi 30 000 francs lay jar ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi boo ko bëggee am dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47 78 703 47 47 dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool soxna si yëg boppam bu baax a baax borom kër gi yëg boppam bu baax a baax jàmm ne ñooy ñam leen kër gi mais nag 30 000 lay jar de yombut de waaye nag est-ce que jaru ko lii la waa kër gi wax waa kër gee ma yónni woon ci yéen kër gi Hong Kong la bàyyee ko